aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu waaw góore waay ku baax nga jàmm na solo lool yaa ngi laaj ki xëy dafay julli dal di jàng faatiha waaye jàng ko ci am xelam képp li ñuy wax qiraa qalbiya jàng goo xam ne aw làmmiñ du ci yëngutu day ñëpp gi ubbi sax du ubbi sax ki day tekk rek waaye di teewlu baat yi nañ ko mel ni mi ngi koy jaaral ci xelam loolu moom li leer mooy du jàng tafakkur la te yatafakkar bi alfaazil faatiha waaye lam yatalaffaz biha tuddul baat ya boobu taali kon day jàngul fatiha ku jàngul fatiha julli nag julli ga baaxul julli ga baaxul bu ko defee sa ñàkk koo dégg moom waxuñ ko waaye na làmmiñ wi di yëngutu ci baat yi moom ba nga yëg ne làmmiñ wi ci baat yi yow donte déggoo ko yow sax waxuma la keneen di ko dégg waaye xam nga ne làmmiñ mi ngi yéeg ak di wàcc ci tudd baat yi loolu mënut a ñàkk ci jàng ci julli loolu xiraatun bil lisaan bu dee xiraa bil qalbi nag laa takfi doyut téewlootuma la bu dee ci masalam julli gii nii moom waaye ci masalam ngiñ sette ngiñ Malik amoon nañ ca Malik yi amoon nañ ca wuuteeg Shafi'i yi bu ma jumul ñu jàpp ne ñoom al istisna comme tey nga ne wallahi laa ukallimu zaydan maa ngi waat ne du ma waxati Zayd teg ca insha allah boobu ci mazhab Malik dañ cee sart mu doon bil lisaan nutq insha allah waxu nga teewlu sam xel fekk ñàkk ko wax bu dee ngir am Shafi'i bu ma jumut bu fekkee juma jaawaliwuma ndax gëj naa ko settantal ñoom dañoo jàpp nekk booba al istisna bil qalbi képp dana doy nga ne insha allah goo xam ne wax nga ko waaye saw laa mi si wut waaye sam xel képp nga ko teewul wax ko dama xamul ne ba xam noonu ñu ca wutee ba tey noonu la mit julwal déet waaye li ma jàpp ba jàpp ko mooy gisunu jumhur ulama moom mooy ne qiraatun fil qalbi moom du doy ci julli moom booy jàng fatiha di yéen saa sama waxoon ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab la budda min harakati lisan fil huruf faaw rek xarafi alquran yi saw làmmiñ di ci yëngutu di ci jóg ak daanu nga di ko tudd donte la déggoo ko it nag bu dee ci fu mu war a yaroo waaye mënoo ko teew sam xel képp julli gi di wér wala taala am bi sawab